private. Oh, you know me what me?
ne sa bay maangi non la ñew bama ñewé dina wax ma moma ka waay dama aw aw gëna rek la duma la wax dara demal ne sa bay maangi non la ñew ma ñewé dina li jëttu ma li jëtti ka mo dana ñu tax la ngi ah ku ne ka ci juddo bu lo fexé na ba ubu ndaxatal ki bamu gënne kër ay lool li ñu bëggona wax sa yaay la maladie dans le cœur des enfants de cette assurance. Ni def ma neex tamit da nga bëgg sa bop motax bo gisee lu wax ne dañ ma neex torop fi mo ko fi ça va ya sama xarit ah fi toj na ta di neexul man ni lay wër wa xaar ma wo photographe mu defal ñu benn woon do da defal ba mu baax amul problème ah ta di neexul do pando saaramu ñoo ra ñu tek ben def bom baax te gina ko lu man tay man ni lay wër de fay da nga bari afé salu be du papa papa ma ta féri yi la bëgg nga 2 heures ma ko ben ko wa te gina ko mag yow ñoo fa wa kon ci fa yaara gala de pose bi mo def sa ñaar wa te gina ko wa jox ma sa numéro après ma woo la looy xool ba moo téléphone dafa yàqu na xoolal maay téléphone jaaral sama gàlle ma def ci yow lu bëri boo ñeel naa la def téléphone xoolal bes tàq man ku ma xamul ku ne dée nga ma waaw miri andi ko kër ga dée nga xoolal bu ñëwee du ko réccu de yii du ko réccu na ñëw waa dëgg naa ko waa am na loo xam ne ne defal nga ma ko defaat teew ma waa loolu wala ko man noonu rek laa dëggee damay tara doomu aadamay rek dëgg la dëgg Miriam andi ko kër ga yaay bay neex na ma torop dëgg neexul bu ñu xam ne damay def teraa nga ñoom ñëpp laa koy defal ma defal loo saa teew ma xam nga ne maama ñëpp andi ko kër ga bu ñëwee du ko réccu de eh ok tout à l'heure maa ngi fi ça va am te tàffi na yaa ko soxla waa loo koy doy maa ko soxla soxla bi lan noo tudd sax yow Fatima loo koy doy dama ko soxla soxna si kon taxawal fii de ma dugg woo ko bul dugg de boo duggee rek di ma andil problème ça va ça va bien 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 mais lan ngay diwoo yow ah diw bi gën a baax si diw rek ah diw bi baax na de lii moom xam naa su ma jógee bay diw moom et puis sa kii bi dafa nice quoi sa karaw bi xaw ma karaw la koo merci yow fu amee ko ci dëkk bi ah oui dëgg la mais fii xam nga gaale bi sa gaale la et puis ñëw tout temps dañ la dama bëgg nga di fi ñëw xam nga comme ku mel ni yow nii xamul ni nga jekkee nii xam
da nga son quoi man depp bi ma la gisé ba tay xam rek japp ay daaj ni ba xam moy boy toy nga est ce que wax na la lol lo si may wax ni dina de daah nga toy yow non man fogo nan ni man yow am mis dekk bi ma xam la lay lay tata fina man na gis wala munuma ka gis bien sûr man nga gis dama xawa yaqamti nak non man nga ko gis mais xam nga dama la gis rek japp ay daaj xam nga baye demé na nonu non fils yow tam xam so bëggé comprendre may wax liko comprendre suma né lay xam nga da nga toy xam la jël lu lé soxul quoi mais top ci ni loy daw ci bax na ah ba non graw ba ma ñëw xam fi dem bëng ngay ñëw def gal bi comme sa galé xam mais yow loy def ni mais fils nekal nandi de quoi xam nga limay def jamm rek nga ci am quoi xam nga man dama bëgg nga japp lu mu ko instant bi ya mëna japp de quoi xam nga jappal li ma la wax parce que man xam dama lay gis eh arrête yi ngay wax ni yeb waxuma ko man xawma ko nga xawma jigen ma way yow yi mi ci monde yow loy men mais da nga wara doon gor ñu xamne gor nga wala nga doon jigen man duma sa morom ba ngay lambat tata fina moma fi indi waye du yow xam nga sekkuma ko ak yow deng mais fils yow yaangi mera mais fils da ngay nekk quoi nga xam nga loy teub da eh xol dem ba nga nopi yow bo de gor nga wax ñu bu de jigen nga wax ñu xam nga li ngay def ni neexuma def oh yoy yeb bu ko li denti xam nga dama lay oh ci dam mais jar ni ci mo ko fi ñu fils bi nga kala yow ngay ser bu mag mais fils na la leer ne fi di nga fi dellu c'est quoi yow boo xol nga taaj bu mais kii ngaaka la quoi ki may mer loo sa we all have pain ngaaka la quoi we all have sorrow but if we are wise we know the best way man jomiw wa man goor laa fekk wala jigéen tey rek laa waar waaye ku yàgg doxa yàgg gis Thank you for the job, for the name you talk. Nimble, like your man there. xamuloko ki la xam mais ki da nek ma do
Ki sa dom la yow? Sama dom rak la. Ki semaine ngi ñukay wër gisu. Semaine. Ngeen wër ki gisu len? Wër na Yalla. Wër nañ ko ba soot gisu. Fa nek duggal. Dama la ka wax ndax xamna ma sa jikko. Ta xamna ni du genn. Ma digënté nak aw la. Ah Yalla. Photo bi jaay maka. Ma teye ka. Man ma wëral ka ma bopp parce que photo bi moma xamal ne guna gi mu ngi ci dëkk bi te mu ngi ci loxo da dañu wër ba soxna gi suñu mer nga la tata bi jurul ki juru ko ana ka jël doomi jambour yor mais ki dama japp na tata bi moko jur juru ko juru ko ana kay da jël doomi jambour fat tey waye juru ko adina bi nak nek mais ak ki li ma kay fekk fofu yeb tata bi juru ko mer xamna la bu xamna li ngay wax ni lu la ñor la wax deug yalla photo jambu de mosuma ko jaay waye pour aider la ndax sama mer dina la jox photo ndax li nga wax ni dis na ma lool dina la ko may pour yomal la sa liggey nga man mais mer no len meuna def lu gaaw na ngeen ko def jerejeuf mer bi capable na yaa xale bi jerejeuf man nak buma ci feñ do ci massa feñ nela la jerejeuf defal nga ma tay lo am sama yobum photo dama lay sante di la gëreu jerejeuf.